taalibe sëriñ Saliou bu ñàkk diine faneen la ko jëlee fu dul ci sëriñ bi te sëriñ bi kat sañ nañoo wax ci kàddoom ndax daf na waxoon muy man ak Cheikh Gueye Abibou bëgg naa fa mbooloo yi teewati ngeen taxaw ci seen kanam ngeen jottali ma fa kàddu lislaam ak taalibe ndax bu ngeen ko defut keneen dana di jottali fa kàddu boo xam ne du bëgg loo lislaam du bëgg loo taalibe te ña fa nekk duñ man dara may jàpp ci ndax loolaa fa sës kon dafay mel ni li gën a ñor ci lislaam di julli waa kër sëriñ Saliou luñ mën a ne bu waxtu jotee nañ ko gata dem ca ndax moo doon santaane sëriñ bi li gën a ñor ci lislaam di koor njabootu sëriñ Saliou bu jotee luñ mën a ne nañ ca baax nañ ko gata dem ca dama ñëw fii Dakar bis daje fi ak benn waay mu wax ni sëriñ Saliou day dafa woo sëñ Mountakha fekk ko ci koor dogloo ko koor ga mënuma ko weddi ca wala ma waaye ma jàpp ci loxoom ba mu génn ma ne ko lii nga wax bu ko waxati sëñ Mountakha ba muy ñëw ci sëriñ Saliou du jamonoy koor njurul la woon waxtu yoor yoor la sëñ bi toogal sëñ Mountakha di ko xelel attaaya sëñ Mountakha xaal dikkal ko mu ni alxaalu tasri minkum wa tuiduna sulaha min hadratikum suhada sëriñ bi wooloo ma ñëw mu ni ma andil ko daa ak këyit wala nga andi big ak këyit loo ci am baax ma dem andi big ak këyit mu ne sëñ Mountakha bay wooyu nga wax bind ko sëñ Mountakha bind ko sëñ bi di koy yëkkee teg ci sama loxo ni ma boo génnee jox ko waa daana ma génn doon toog fañ dala sëñ Mountakha ba mu agsi ma ni ko sëñ bi dama am lu ma bëgg mu ne maanaam ma ne ko nga dolleel ma ko ba mu mat fukki bayit ak ñaar mu ne ma mbir mi mbirum xaal la te xaal soxlawut dolli na ma dikki woon rek laa ko wax ma ne ko kon nag dama bëgg nga firil ma ko mu ne ma xaal day mooy li nga xam ni ci la ab sëriñ di sukkandiku di defar ab taalibeem suñ jotaay bi ak sëriñ bi nag xam naa ne xaal jóge na ci moom defar ni ma ne ko kon man maa ngi dem ca daara ja defal la sama ñetti bayit ci beneen bëxëru bu bokkut ak bii jox la ko yaa ko moom nag sëriñ Saliou moomu ma dem daal di bind ataytum zairina wa xad rajaxtum wa mustum kulla ma fawsin wa xayri laxad farihan iyaadu bikum jamihan wa xaasu min xudumika kulla bisri fa nahnu bi jaahikum narju salahan wa idraka al amani kulla dahri ma ñëw jox ko ba bisu tey jii su ma ko gisee damay ruus ndax bayit yooyu ñor na fa ñor boo xam ne ko fàtte ba mukk te damay toog sax ca Touba Njaaréem mu taal waxtaan teg ca ndaw jox ko bayit yu mu defal sëriñ Saliou ñu andil ma kon jëmm jooje nag ba ma ko nekk léegi ni ko kon nag bul waxati nii sëriñ Saliou mësta dogloo sëñ Mountakha ko maa ngi leen fii nekk loolu it bëgg nu fonk mbirum sëñ Saliou woo tax sëñ Mor Sarr moomu ko nettali dafa wax ne nee nañ ca daara ja bu ma juumut lu mbir say la ma wax waxtu koor jot sëriñ bi ñëw fi ak yoor yoor woote ne nañ ñëpp ñëw ba ñëwee mun nañ ma dina am raxasu ñu teg fee raxasu ma mu ne lii kat dafa desoon ca dogu ya mu andi ko te bëggoon ku wóorul man cee barkeelu mbooloo mépp raxasu dem lekk ba suur da ci koor la mun leen kaay leen ñu di ko mun leen tooñ ngeen ma rusloo ngeen ma ku yar day taqwa ak ñamu yar ba xam ci lu ñu ne bëggoon a xam lu ngeen di def ci koor gi rek moo tax ma di woon ñam wii waaye bëggoon leen a lekkaloo ci koor taxutoon bis naka tey jii nag koo xam ne li may def lu ci daara ji man nga koo boole ak koor gi alhamdulilah ku ko mënut bàyyi lépp luy liggéey bi tey woor koo xam ne koor gi la ñëwul rek ñëwul ma yewi la nga def kon Cheikh Ahmadou Bamba moo wax ne alxaqu saabitun wa ama albaatilu wa in xala fa saaxiqun wa saafilu alxuraan moo wax ne alxaqu min rabbikum fa man saa falyumin wa man saa falyakfur daara ji nga xam ne ci laa yewi koo di la daan ba ko Sëriñ Saliou di sant 1970 defe naa du ko war a sori ba mu fay dem mi nga àndoon ak sëñ si dim sëñ Ablaat nii
ak sëñ Moustapha Sy ak ñeneen nag ci donga ji ba ma demee fexe na ba am fa kaskare fexe na ba def fa magasin bordage fexe na ba di fa xeer ak ciment fer di fa gasu teen fi nga xamee bëgg-bëggu Serigne Saliou ñu tàmbali genn ngoon mu jógee Touba jaar njàpp nag di ñëw war seeg seen boobu seeg si na xam nga riir bi du xumbu ba mu ñëwee ba asi fekk ñaroon gas teen ba fa ñu toog di tàngal attaaya ay pël yu jigéen nekk dafa daal di suur teen ba lépp jël doj yaag ciment ba xeer ba am ku mu ko may te tundoo raafal kër ga ba bu raaf ngir lan jataay bii nga xam ne ay góor ak jigéen a ci kon bari na lu dee si wax di ko askan te sëriñ bi waaye la sëriñ bi nekk sore na ak loolu te doomu aadama bu bàyyee xel ne am na lu yàllay séddale loo xam ne kenn mënu caa ñàkk am kenn du ci ëppale kenn njëkkaama mujj am muy deere loolu ku ko baxel war ngaa xam la ngay def te xam fan ko teg te moom suñ sànq boobu Serigne Saliou bokkale ci kàddu yi mu daan wax ak gaal laa yor lu ci waay def naa la ko dencal gisu ko sàcc du réer du maxe waaye yow mal xiyaamati akbar ku jël sa loxo yi doo ko ci gaal gi génne woo dara bu ma yedd yeddal sa bopp